ko déranger sama doom ji laaw la cat bi ñeel tuuf na Aziz Aly Ndiaye waaye loolu sax baa nga jël da nga jël sa temps ne li may indi lépp man ak sama njëkk yi dama ko risqué ndax li may ñëw léegi dafa am loo ma wax ci yoon bi da nga dama yaay ma ne la nga ne ma loo gërëm Balla doyut bi ma ñëwee yàggul waaye xam naa sama diggante Balla Gaye ak Aziz kon bu ñu demee yaay bul ma sax tudd ma ne ko lu tax mu ne ma tuddal ma Balla Gaye wax ko lu baax gërëm ko sant ndax nit bu ko jur ak i noppam jël turam du la jëf Aziz Ndiaye mën a toog ko fa dëgg la moom ki la may jàpp na gudd xam ku ne amiin yàlla amiin lii nag tubaarkàlla bu ñu koy nampal dafa am fu mu war a wéeru xaw a def ni doose moroomu liiram yi waaw liir yi mu juddoon doon ñëpp bu ñu yeboo ne xam ne am nañu problème Aziz mu ndaw ñëw na macha Allah yal na ko yàlla la fal cat moom jado fii lay wéeru boy naa ma ne ko il faut arrêter ba lii nag ñun bi ñu nekkee xale xam nga man damaa dëkk Touba man mbootu laa daan wax waaye xale yi bi ñu màggee nii lañ ma kanguru kii kanguru la boo bootee mbooto mi baaxal tal la mais Sadio nga xamante ni am yam nga daal di jël sa kanguru ànd ak Balla Gaye daal di dox li man ta ñàkk ndax yaa Sadio fi ne nii xam naa léegi nag sër bii boo teg jàmm wàcceeg jàmm buri tur bala moo génn ci leen dama koy waxtaan ca leer na ma ne ku waxal yàlla rek Balla mii lii mu mébét ci Aziz Ndiaye waxtaan na ceeb yow ta doon jël le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration. xam naa sama diggante Balla Gaye ak Aziz kon bu ñu demee yaay bul ma sax tudd ma ne ko lu tax mu ne ma tuddal ma Balla Gaye wax ko lu baax gërëm ko sant ndax nit bu ko jur ak i noppam jël turam doon na jëf Aziz Ndiaye mën a toog ko fa dëgg la moom ki la may yàlla na gudd fan ku ne amiin yàlla amiin lii nag tubaarkàlla bu ñu koy nampal dafa am fu mu war a wéeru xaw a def ni doose moroomu liiram yi waaw liir yi mu juddoon doon ñëpp bu ñu yeboo ne xam ne am nañu problème bu rëy Aziz mu ndaw ñëw na macha Allah yal na ko yàlla la fal cat borom jado fii lay wéeru boy naa ma ne ko il faut arrêter ba lii nag ñun bi ñu nekkee xale xam nga man damaa dëkk Touba man mbootu laa daan wax waaye xale yi bi ñu màggee nii nañ ma kanguru kanguru kii kanguru la boo bootee mbooto mi baaxal tal la yaa Sadio nga xamante ni am yam nga daal di jël sa kanguru ànd ak Balla Gaye daal di dox li man ta ñàkk ndax yaa Sadio fi ne nii xam naa ne moom Aziz mu ndaw nopp la ko ndax soo ba tey mi ngi naa ma jole jole taal wuyu ma balaa ngaa joxe mboot ba xam nga ne yére yi yëpp ñëw nii waaw moom moo koy jaay ay sa wala kii
ma yor yaa booy sër la. waaw suuf su yaay toog jàmm wàcce jàmm. ngele sër bari na te bokkul de. Serigne yaa ndey sa loo ci wax. Adja Fuku Diop sama yaay de. waaw. sama bàjjen ba moo koy jaay. waaw. li may jàpp ngintal maam Diarra. waaw. te awa ndumbe gaaj. waaw. juróom benni sër la. waaw waaw. loolu de di ko ma. li ma maa ko tabax de. wala nga gis loolu. nee na bii Adja Fuku Diop nee na. yaa xuja waaw ci loolu laa doon dem. moo ko ci barkeeloo. sama bàjjen boobu nga xam ne baaraamu kër du yàq kolkol. te du yàq dara. yal na ko fi yàlla yàq. amiin. léegi nag. moo ko jël Fuku Diop. sër bii boo teg jàmm wàcceeg jàmm buri tur bala moo génn ci neen dañu koy waxtaane ca leer na ma ne ku waxal yàlla rek ball mii lii mu mébét ci Aziz Ndiaye waxtaan na ci yow te doo jéem bu yàgg ndayam jiit yàqul dara kon nag yaa Sadio dama la daan ñaanal ci golf rek man nee naa la dana nuroo tey ba mënu ma laa wax dara yàlla na nga gudd fa amiin yàlla na gudd fa sër bi may joxe sëru turandoo Aziz boo teg jàmm ak salaam wàcce ko jàmm ak salaam yàlla na nga ci muur jabaat ca bu boobaa yàlla ñëpp fekk teel ma ñëw mboose Ndala yow barki démb rek la say njëkk di gërëm ma seetaan la. say njëkk di la gërëm. barki Serigne Touba Mbacke. démb rek la barki démb laa ko seetaan say njëkk di la gërëm. man de mboose mi ngi rek dama sax. sama ko say njëkk di la gërëm. ma ne ko mboose mi ngi barki Serigne Touba. yaayam a koy ñaanal ay jaay Touba yaayam sama doom jooju yaayam mooy Bako barke Alaaji Fallu Mbàkke sama yaay ji tànk baka ba ne sama arme ba taxaw man Bamba yéeg newul sama jëm ak fuunu ma jëme sëñ Bamba fi man mooy yéen lay lay la la ma yaay jole ay sana soor sama soor la ma yaay jole ay julit bi ay jole Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat o sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration